أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين salafis yi ñoo ma tax a jóg surtout salafis boobu nga xam ne mooy wax ne maanaam ay góor yàlla yu toog di tudd yàlla mu ne loolu bidaa la mais vraiment bët bu set ngeen wane ne yéen dara xamu leen ko quoi dara xawma seen njàng mi lan la leen di jëriñ yow boo mënee toog nga ne ay góor yàlla yuy toog naan allah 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 nga ne loolu bidaa la mais yow nag da ngaa yeb yonent bi de yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la ko saxaabaam yu wër ñuy tudd yàlla ñaata yoon la ko ay saxaabaam wër ñuy tudd yàlla allah allah ñaata yoon te sax yow da nga déggul yàlla rek da nga déggul yàlla moo tax ngay wax li ngay wax yàlla bi muy wax tudd leen ma sax waxul tudd ma yow kenn daf ne azkuruni fazkurukum sax c'est le pluriel bu fekkee amoo xam-xam maanaam azkuruni fazkurukum mooy tudd leen ma tudd leen donc mbooloo sax la wax yàlla ba muy wax mbooloo sax la wax azkuruni fazkurukum yow nga toog nga ne mbooloo muy tudd yàlla te yàlla sax wax na ne su ngeen ma tuddee sax ci mbooloo ma tudd leen ci mbooloo mu gën mbooloo mi ngeen ma tuddee man yàlla yow nga taxaw naan mbooloo muy wax allah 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 loolu biddaa la mais yow dafa mel ni xamoo lan mooy biddaa yow biddaa bi nga ne moo gën a bon ndax réseaux sociaux yépp yaa ngi ci di xas tarixa yi di nangam te réseaux sociaux yooyu ngay utiliser lan moo ko gën a doon biddaa yonent Yàlla Muhammad jamonoom fekkeewul TikTok fekkeewul Facebook dégg nga fekkeewul YouTube fekkeewul loolu yëpp defu ci dara xamul woon loolu parce que tombewul loolu mais loolu lu ko gën a doon biddaa te yaa ngi nii di utiliser réseaux sociaux yooyu ngir jàllale sa message yu bon yi ngay jàllale salafis de merde yéen baaxu leen ñu bon ngeen du ngeen dara li fi mag ñi def nag mun leen a fexe ba jalgati ko wala ngeen teggi ko mun leen ko c'est pas possible bu yeboo ngeen raxas seen xol yi maam Serigne Touba maam Alaaji Abdoulaye maam Maodo Malick Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñoom ñooñu ak ñeneen ñoom maam Limaamul Mahdiw maam Bu Kunta Njaasaan maam Amadou Ndak Seck Canaba maam ñooñu li ñu def fii nii li ñu liggéey lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu yéen tuuti ngeen ci jalgati ko te nag su fekkee ne ay xam naa ne sax du ngeen jullit gaa parce que jullit du topp moromu jullitam di ko wax naan ko yow yéefar nga yow nangam yow lii yow laa xam naa ne sax du ngeen jullit yéen du ngeen dara te it nag xaalis bi ñu leen di fay ngir ngeen jalgati yoon tarixa yooyu noonu da ngeen di sonal seen bopp rek waaw li Baye Niass waxoon yéefar bi doon saboté Sénégal ne ko Sénégal gii cëru yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam loolu mënu leen ci dara ngeen ci mun waaw cëru yonent bi la Sénégal cëru yonent bi la lay doon tey moom lay doon ëllëg ba pare gis nga tarixa yi samp fi loolu mënu leen ci dara ci teraanga la ñuy dund rek ci teraanga rek la ñuy nekk bët bu set boo demee màggalu Tuubaa muy gën a fees di gën a neex nag yeeg gërëm yi di gën a daanu bu gàmmu jotee boo demee Tiwaawan noonu la boo demee Medina Baay noonu la feneen foo dem noonu la bu daaka jotee ñun ñëpp ñu dem daaka jaamu fa yàlla dégg nga loolu mënu leen ci dara ñu jox leen ay millions ak ay milliards ñoo ci bokk yem dem leen ngeen jàngi wala ngeen noppi mais li ngeen di wax du xam-xam boo demee bay jalgati boo demee bay teg benn affaire da nga xam li ngay teg lan la dégg nga yàlla bi muy wax tudd leen ma tudd leen waxu sax kenn azkuruni fazkurukum la wax nga naan biddaa mbooloo mu daje di wax allah allah biddaa la yow xamoo dara ñàkk ba pare da ngeen a ñàkk fayda nag yéen ñàkk ngeen fula trop